leena kon noo ngi delluwaat ci mbirum tukki bi fañ ca tolloon mooy sëriñ bi ñëw na ba jeewal tase faak tubaab ba mu ànd ko xareem tubaab ba wàññiku bàyyi fi sëñ bi mook kilifa gu ñuul googee ñoom ñu fanaan foofu la tolloo mu ne nag ma nga cay dellu wax la ci sës ne sëñ bi nee na li ëppoon ci laa doon wax ci sama làmmiñ daal mooy laay ji wax naa inna waliyallahu alladi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin nee na sax boo déggee mu naa ay yasa minnillahu hinda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaa wali jooju nga xam ne moo daaneel bayt wa da caa bëgg a wax ne laay ji di tàmbalee inna waliya moom laa doon bari la tudd te ne booba rek fi saasa la yàlla naaguloo iblis ci man xamal ko ne ko sama jaam bii daal say boo teel a toog bañ koo jéem a fexeel ndax moom doo ko mënal dara gannaaw bañ jullee suba nag lañ bàyyi koo jeewal ñëw kokki nag fa la ñuy yendu te fa la sëñ bi tàmbali waaye asmaaw ahli badri bii nga xam ne gis nga ñu mool ko mu bare bari moo tax sëñ bi ne foofee nu yendu woon fa laa tàmbali waaye way wii nga xam ne ci la ñu ma mayee bunt ci la ñu ma mayee fajub aajo kon nag bis boobu bisub dibéer lay doon ñi yendu kokki te neen toog nañ fa ba jullee fa gee ba teg ci as ndiir kon nag ndegam gaaw moo doon fukk ak juróom-ñett ca weer wa dibéer jii di fukk ak juróom-ñeent kon altine mooy ñaar fukk ne ñenn ci ñi ànd na sëriñ bi nee nañ ma guddi altine googee ba weer way feq lanu rañaane kokki wuti Louga booba it asamaan saa ngi taw tuuti di wécc ci wiccal sëñ bi ci bopp nag moo wax ne guddi googee day fas waa waran aw mol la woo xam ne dafa weex te weexul tàll mel ne am nañu koy tuddee ngelamu sëñ bi nag nee na aw nullaahi ndimbalul yàlla la fas wa tuddoon nee na dal fas wu gaaw a gaaw woo xam ne ndaw yi ànd ak man di ma jël si mënuñu maa jot daañu sonal seen bopp dàq seeni fas ba sonn te duñ ma mën a jot léegi-léeg sax kenn daf ma ne ma waaw sëñ bi defal ndànk waay te ngaa yërëm sa bopp yërëm nu dema ne leen man kay xanaa maa war a yeex ngeen di ma soññ waaye ndaw lu ñebal ne ko demal jëli jiw wërta yaccaaral ba jiw moomee di ko jiitu bam naa ko defal ndànk néeg ma loolu daal ëpp naa wax ne su ma tontoo loolu dañuy daal di weedam dañ ñu luum duñ xam luñ cay teg nee na looloo tax sëñ bi di wax naa gannaaw ba nu yendoo foofee ca kokki ba ca guddi ga lanu fa rañaani nag wuti Louga waaye maa ngi fanaanee sadd yaa di bay di nga xam ne Al-Busayri moo ko wax ca Al-Burda te boobu itam nee na maa ngi soññ ma lu ma war muy gaaw di gaaw rek nee nag àgg na Louga sax te fekk booba fajar fenk gut yaa di bay di nag mooy Al-Busayri nga xam ne ku taxaw ci dimbali yonante bi yëkkati diineem ji di jéem a aar diineem ji daal kenn du la ñeme gaynde sax bu tase woon yow ci got tamit day def xiim rek waaye du la ñeme ba it wa ca des ca la Al-Busayri doon waxe naa yonante bi day màgg gi mu màgg ak wegu gi mu wegu tax na boo tase woon ak moom dong it day mel ne du moom dong da ngaa taseeg moom mu nekk ci biir ab xareem ak i gaayam nee na lee sëñ bi wax ne wa baata yasri munshidan da zajri
te caa bëgg a xam le ne ba muy rañaan ci guddi googee mi ngi doon wax ñaari bayti al-Busiri yi nga xam ne mooy wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu usdu fi ajamiha tajmi ka annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi askarin hina talqaahu wa fi hashami nga xam ne yaari bayt yëpp mi ngi nekk ci alburdatu booba it nee na maa ngi soññ sama mbol yi la muy gaaw gaaw rek ba man damaa xeeb ab gaawaayam di ko soññ nee na nag bi nu rañaanee ci guddi googu di guddi altine teel na noo àgg Louga te fekk fajar fenk wut foofee ci Louga nag fa la nu yendu nee lii ab ñett yi la nee nañu bi sëñ bi demee ba jege Louga yenn ci ndawi tubaab yi daa ñëw ba tolloog moom ni ko sëñ bi na nga fàggandiku sa bopp baax a baax ci loo xam ci ñaan ndax day yaa ngi jëm ci noonu boo xam ne bu am doole la te bañalu la dara sëñ bi tontu ko ci kàddu gu dëgër dëgër ne ko yàlla day du wute menn mbir te tëlewul dara ba ñu àggee nag ba toog ba dal ndaw loolu la ñëwaat ci sëñ bi ne ko man day bi nekkee ci yoon wi dama laa ñëwante yërëm la rek tax ma ne la woon fàggandiku sa bopp baax a baax loo man ndax noo ngi bëgg àgg ci sa noon yu doy waar yi nga tontu ma ne ma yàlla du wuute dara te tëriwul ci dara damaa xamul nag ba xam loolu nga ma tontu yelloo naag li ma la waxam nit sëñ bi ne ko waaw waaw yelloo nañu ndax dama laa bëgg xamal ne la yàlla sunu boroom du wuute menn mbir du tële ci menn mbir te it moo sàkk mboolem jëmm yi te jëmm ji nekk moom moo cay soppandiku waaye jëmm ja mënta soppandikul boppam kon nag bu yàlla naree ci man mu mucc sama noon yi duñ ma mënal dara su ma yàlla bàyyee ak ñoom bañ def ci man la ñu bëgg itam danaa xam ne loola du ñoom yàlla ndax jaam mënut sañut yàlla moo man moo sañ te moom rek mooy def ak dindi te laaya ba nee na sa borom day bu la tegee lor moom rek moo ko mën a teggi ba tey bu la dee defal aw yiw kenn mënu koo fang sëñ bi ne bi ma ko waxee lii nag mu daal di xam li ma ko wax ab xolam door a tàlli taalifkat bi ne ma ne sëñ bi leeral na mbiram ak ni mu doon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi dane woon man day wakkirlu ci yàlla xam ne lépp lu am yàlla mooy sama mbir waaye nag fàggandiku ba noppi door a bàyyi yàlla it mooy sama sunna nga xam ne kon la gën ci jaam bi mooy mu boole yaar yi fàggandiku def ci mbir ma pexe moom ci man ba noppi nag ànd ak wakkiilu mooy yank yàlla wóorlu ci xolam ne yàlla rek moom mooy sottal jaam bi nag sabablu rek mooy mbiram yonent bi teg ci ne koo xam ne mën laa àgg ci sama xaal te mooy wakkiilu gu wér xam ne yàlla rek fi nekk kon boog lu néew néew na nga jàpp sama sunna te loolu mooy fàggandiku sëriñ bi dafa doon ne ci yonent bi yaar yëpp muy xaal ba ak sunna sa mooy day taqoo mbir mu ne mu taxaw ca temm def ci paggu téefam te teewul moom loolee muy fàggoo ko wattandiku xoolu ca dara yàlla rek la gis te moom rek la jàpp ne mooy def mooy dindi
boole yooyu yaar nag moom lañ gën a taamu ba tey nee na sëñ bi dafa xaw a nuru sunu maam Ibrahim ci xaal maanaam ci doyloo yàlla ak xam ne yàlla xam na mbiram te moo koy doxal ndax sunu maam Ibrahim bañ ko sànnee ca sawara wa malaaka yi dañoo ñëw ne ko waaw te ngaa sàkku ci nun nu dimbali la mu ne leen déedéet soxlawuma seen ndimbal. Jibril na ko kon tee ngaa ñaan sa borom boobu mu xeet la mu ne ko saa borom xam na sama tolluwaay xam gi mu ko xam nag doy na jërul ko ma di ko ñaan nga xam ne kon sëñ bi dafa amee ne boo seetloo la mu tontu kookee bokkoon ci ña koy jël si te doon ko laabiré naa ko defal say pàgguteef ndax yaa ngi bëgg a àgg ci say noon sëñ bi ne ko yàlla moom du wuute menn mbir te terewul ci menn mbir loolu wane na sëñ bi wakkiirlu gum wakkiirlu ci yàlla ak wóolu gum wóolu ne mbir mi lépp yàllaa ko yore mooy def mooy dindi ne dalaa bëgg xamal nag yenn pàgguteef ya nga xam ne te la sabab loo ba noppi nag door a bàyyi yàlla loolu nag bokk na ca xasida gi nga xam ne dañu ko won tënki ko xasbunallahu wa ni'mal wakiilu te nee na binneef wala gaaw te ma dogu ci dem wuy ji tubaab yi ajjuma ji jiitu gaaw ba ca takkusaan sa muy ca ngoon nga laaway xasida gi te fekk na yonente bi sax booba defal na ma kaaraange ne ma demal dara du la laal waaye ne teewul rek ma def xasida gi dolli ko fàggandikoo ndax rek topp sunna ci fàggandiku gi yonante bi waxan mu ne nag kon na la andil xasida gi ndax barkeeloo ko ak it bépp jullit boo xam ne rek bëgg naa mucc ci la mu ragal mu farlu ci xasida gi jàng ko ñaan ci yàlla musal ko ci lépp lu mu bëgg a mucc ak it day indi xasida gi ndax boo jàngee njëlbeenu xasida gi nga xamee ci ne yàlla teel naa xamal sëñ bi ne ko sa noon yi moom mucc nga ci ñoom duñu la mënal dara te it bul fàtte ne nee na waxtu way ñu nangu ñaan ci ajjuma wuute nañ ci waaye am na ñu wax ne la dale gannaaw takkusaan ba jant bi so lay doon mooy waxtu nga xam ne boo ci ñaanee rek ñaan goo ñaan mu nangu te sëñ bi nee na la ci ngoonu ajjuma ga muy ci takkusaan ga la def xasida gi tànkee ko xasbunallahu ni amal wakiilu mooy rek arafu nekk ci xasbunallahu ni amal wakiil arafu ne mu def ci aw bayit mu nekkoon nag da nga daal di xam ne rek waxtu ñu nangoo ñaan ci la sëñ bi defe xasida gi daa tàmbalee xasida gi ci wax ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo may musal ci lor yi saytaaneeg jinneeg mbindeef kenn duma ci mënal dara loolu moo tax mu ne woon boo jàngee bayit wa njëkk ci xasida gi da nga ci xamee ne yàlla musal na sëñ bi ci lépp luy xeetu lor ndax dane sant naa buur bi nga xam ne moo may musal ci lépp luy xeetu lor moo xam day bàyyi ko ci saytaane mbaa ci jinne mbaa ci doomi aadama daal di tudd sellu yàlla ne buur la boo xam ne moom rek a mën a aare man nag ci moom laay aaroo ba balaa du ma jege mbugal ak tiis du ma jege ci yàlla laay làqu bëgg ma musal ma ci sama bànneexu bopp bu ma lor seytaane itam bu ma lor dara lu amee lor itam bu ma jege ne damaa bëgg ñaan yàlla te jaaree ko ci darajey soppeem bii nga xam ne bu ëllëgee ci bis penc ba nit ñi jaaxle ci moom la ñu dem ñaan ko mu tin suñu boroom ndax suñu boroom tin waa atub penc ba dikk àtte leen ku ne dem fa nga war a dem loolu la ñuy wooye ramu mi nga xam ne moo gën a mage mooy waa penc ma taxawaay ba mettee ba nga xamee ne daal daanaka jiital leen yóbbu sa war a sax moo xaw a tane ci ñoom wéeti ci taxaw te def ko ñu àkk rek ci gaa yu baax yi ba ci yonante yi mu joxe ngànt bu ñëwee nag ci yonante bi moom mooy dem ci boromam
daal di koy ñaan tinu ko mu ñëw dimbale waa att bi mi waa bis penc bi atte leen mbir mi jeex ku ne jëm fa nga war a jëm loolu lañ ñu wooye ash-shafaa'atu al-kubra muy ràmmuma gën a mage te yàlla jagleel ko yonante bi meneen ràmm bokkut ak moomu nag yàlla may na ko yonante yi ak yeneen gaa yu baax yi kon nag nee na maa ngi tàmbali ñaan gi di ñaan saa boroom ci dara ji yonante bi mu musul ma ci lépp luy xeetu musiba musul ma ci ba tey ci kaccoor yi nga xam ne adduna rek la ñu gis xir ci ba defee ne buñ gis rek da koy jéem a xëccoo ñoom doonte sax kooka amu ci soxla suñu boroom yaa moom mbindeef yi dama lay ñaan nag nga musul ma ci ñoom ñëpp ba buñ ma mënal dara musul ma itam ci lépp luy balaa ak tiis yàlla man day jël naa sama bopp dénk la ko te yow rek laay wéttalikoo yàlla may ma lépp lu ma sopp di ko bëgg ci àdduna ak àllaaxira musal ma nag ci lépp luy gàcceeg àdduna ak gopp àllaaxira mu ne suñ boroom sama lépp dama koo jëmale ci yow ànd ak nag sama kilifa sama jëwriñ te ma yonante bi loolu nag kon doy na sëkk yàlla yàlla ma musal ci lépp lu di lu bon fegal ma lépp luy jax-jaxee xol ak xel yàlla dàqal noonu yi ñu sori ma te nga defal ma ko ci daraja yonante bi ak darajay waa ahlu badar ñu baax ña yàlla may ma dugal ma ci sa kaaraange li nga xam ne ku ci xas dugg rek dal day mucc bu boobaa kon noonu yi duñ ma mënal dara yow de yaay koo xam ne ku wéeru ci yow nga musal ko ci lépp lu ko doon dëgmal si ci xeeti tiis ak mbugal man day sama mbir yëpp yow laa ko féetale te xam naa ne ku làqu ci yow dal di mucc du amati lu muy geesu ku ko woon gannaaw itam du ko saf yàlla dañu musal nga ma ci lu nuroo xeetu weddi kon nag fegal ma lori gaa yi ñeme ba di la weddi fegal ma itam mboolem xeeti fitna yi sunu boroom defal waa ahlu badar ñuy sama kaaraange ba nga xamee ne yéefar yi duñu ma mënal dara bu yëkkatee seen loxo jëm ci ma nit duñ man dara yow yàlla mu baax mi jéggal ma dolli maa nekkal te bu ma rusloo mukk fii ci àdduna mbaa fee ci àllaaxira yàlla maa ngi ñaan nga doolee defal yonante bi salaatu wa salaamu mook ay mbokk ma ki saxaabaam ba faw bi bayiti xasida gi daanoo sëñ bi da koo tëje fan xalabu bi ni amat minallahi ak alhamdulillahi la fi haddana li haasa ak axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin nga xam ne fan xalaboo ji bi ni amat minallahi saxaaba ya nga xam ne ñoom la noonee doon ragalloo di leen xupp bañ ñu dem ca xare ba ñoo waxam ne nun day doyloo nañ yàlla te yàlla doy na sëkk yàlla dimbali leen bañ demee sax far xare amut te am nañ ci alali àdduna boole ji kon am nañu yaar alali àdduna ak ngërëmul yàlla mi nga xam ne moo leen taxoon a dem lee mu daanee la itam wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin waa ajjana bu ñu sàkkoo dara ca foofee ca ajjana fi saasa dañuy indi loola bu ko defee ñu sant yàlla ne alhamdulillahi rabbil alamin kon sëñ bi ni mu tëj xasida gi ci wax jooju mooy rek xam ne moom itam yoonam wii di dellu si ànd ak mucc ak jàmm ànd ak paju aajo ak ngërëmul yàlla delluwaat doole sant yàlla boroomam dara doon nekk li sëñ bi ni mu doon fàggandikoo te fekk na yàlla xamal ko ak muccam yonante bi defal ko kaaraange loo xam ne dara du ko mën a lor waaye rek sëñ bi fàggandiku ndax topp sunna mu ne seetal rek sëñ bi ni mu jëlee hasbunallahu ni'mal wakiilu
tënkee ko xasida gi te fekk na hasbunallahu ni'mal wakiilu di wax ju rëy joo xam ne ña ko waxal mooy saxaaba yi bañ digganteeg Abu Sufyaan tase ca Badar leen lu xeexaat fekk booba lañ bàyyi ko Uhud Abu Sufyaan nag bëgg a bañ a dem ba noppi nag te duñ xam ne moom moo ragal a dem mu daal di wax kuy wax Nuaym ibn Mas'ud ne ko fexeel ba xuppal ma gaa yi yonante bi ba duñ ñëw Nuaym mu daal dikk naa leen Abu Sufyaan de ak i gaayam li ñu dajale ci ay mbooloo mën leen koo dékku kon nag yéen daal saye boo ngeen toog te moytoo dem waaye xupp ga ak tiital ga dafa yokk saxaaba yi ak gëm akuk dëgër ñu daal dem rek ca fañ diggante woon far xeex farul am te fekkoon nañu yor lu ñuy jaay ñu far ko fa jaayaale amee ca bénéfice jariñal àdduna boole ci amaale ngërëmul yàlla mu ne seetal nag sëñ bi ni mu jëlee hasbunallahu ji daal koy fàggandikoo def ci xasida googu ak it lam la waxoon ca bu ak say jeewal te tubaab ba muy lekk leer ga ñëw bëgg a wàqanteeg moom gis nga mu ne la woon dama dumóoyu daal di wax bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon dolli ko aaro dolli ko fàggandikoo ndax topp sunna te fa saasa tubaab ba daal di nooy neeral daal di wëlbati ko dem yooyu yëpp dala ciy wan ne la rek sëñ bi day jëfe sunna mooy def fàggandiku te teewul nag mu yànk ci xolam ne yàlla moom la mu nar dara du ci dañ mooy def mooy dindi nett li pàggutee fi sëriñ bi mu far ci boole sax pàggutee fi maam Cerno mi nga xam ne moom la dénkan njaboot gi nee na maam Cerno wér na ne ni sëñ bi demee ba ni mu dellusee mës ta bàyyi benn yoon muy suba muy ngoon junni salaatu ala nabi te di ko defe ci salaatu bi nga xam ne buñ fonk la mu tàmbalee allahumma salli ala sayidina muhammad wa ala ali sayidina muhammad salaatan tunajjina biha min jamihil ahwali wal afat banam daanoo ci fil xayaati wa ba'dal mamaat xam loolu moom dañ koo saxaloon ni sëñ bi demee ba nim dellusee suba ngoon junni yoon lañ koy def tey day fekk ñu wàcce ab kaamil ba noppi nee na nag wàcce kaamil bi moom bi fi sëñ bi nekkee itam daanañ ko def suba ngoon waaye nag salaatu bii ñu saxal nii moom benn nga xam ne sëñ bi ko digle woon ne dee leen ko def mbaa nga xam ne maam Cerno ci boppam moo jekki-jekki digle ko ndax rek xel gu mu xel ci sëñ bi del seeg jàmm ànd ak mucc maam Cerno sax dafa wutan ay gaay yoo xam ne ñu farlu lañu nga xam ne duñ ko fàtte benn yoon moom salaatu boobule suba ngoon rek ñu def ko junni yoon kam waxan sax mu jiite leen mooy ndaw lu sawar bu ragal yàlla bokk ci waa Kokki ñu miine ko Samba Astu ne suñu Samba Astu Jóob moomu nag ku yàlla defal ndimbal la jubal ay mbiram te itam ku guddoonu fan la daa wax nag mi ngi faatu ci xaama waa firi sitri soo seetee nag xaama waa firi sitri bu war a tolloo ci ab lim nga tàmbalee ci xëy gi ci xaama ba ci raagi ci ak sitri mel ni kon day doon 1329 day mel ni kon bu doon ci noonu moo jiitu sëñ bi lool ndax sëñ bi mi ngi fi bàyyi ko wam sas 1346 kon ñu laajaat ba xam lu mu jublu ci wa tuuf fiya xaama waa firi sitri xëy na ku ca defu gëstu da nga ci am lu wóor mu ñaan nag si Samba Astu moomu di waaju baax yàlla dolli ko yërmande nee na bokk na ci tàggutee fi sëñ bi defoon way ga mu way turi waa Badar ñaan yàlla aar ko ci seen daraja nee na la woon ba mu yendoo Kokki la tàmbalee way asmaaw ahlu Badr bi mu ñëwee ba Ndar nag fa la ko àggalee toppaat ko ba mel na mu bëgg nga xam ne ci biir tukki bi wane na ne waa ahlu Badr li nga ànd ak moom te képp ku nar ci moom dara lu aay rek ñoo koy delloo gannaaw waxan na sax ne man amani min alxidaabi badri fa huwa mubarisun li ahli badri
lim ci teg nag ne sëñ bi dafa won alxaaj Muhammad Njaay Maabeey bayit ba nga xam ne moo njëkk ci xasida ga ne ko mokkal ko takk ko bu baax ndax danaa dem jël siwaat fekk la fi daa wax ne sëñ bi dem na ci géej gi am ca juróom-yaari at ak ay weer door a dellu si fekkaat fi alxaaj Njaay Maabeey alxaaj Njaay Maabeey daal di tari bayit woowee jooy lool ndax xol bu sedd loolu nag boo ko dee seet daa mel ne mboolem yax yi nga xam ne ñoom la ñu gis ci téere bii noonu lañ koy indee mu mel ne bayit wa nga xam ne moo njëkk ci asmaaw ahli badr moom la sëñ bi wanan alxaaj Njaay Maabeey ne ko mokkal ko ndax yow danaa ñëw fekkaat la fi diggante bi doo fi faatu te dëgg-dëgg nag demewul noonu bayit wa nga xam ne moom la sëñ bi wanan alxaaj Njaay Maabeey moomu mooy rek asiiru maxal abraari xiina asiiru wa bannal ida anni hunaaka asiiru bayit woowu ci xasida googu nga xam ne da ngay dégg lu bari ñu koy jàng bayit woowu moom la sëñ bi wanan alxaaj Njaay Maabeey ne ko mokkal ko te téye ko ndax yow doo fi faat danaa dem ba dellu si fekk la fi boo déggee sax li muy waxee ci kanam da nga ci xamee ne bayitu asiiru la waaye bokkut ak bayit wa njëkk ca asmaawu ahl badr waaye teewul nag mboolem yax yi nga xam daal moom la ñuy gis ci téere bii noonu lañ koy andee ngay dégg naa Sëñ Tuubaa mu ne diirut ma nga nekk ci tukki ba ca yéeg ga bés bu ne dana jàng xisbul baxri xisbul baxri nag al imaamu Shaadili moo ko def di ab dog boo xam ne bu bari njariñ la bu yëkkati ko daraja te sax ni ko sëñ bi yittewoo ne bis bu ne daana ko jàng rek war nga ci xam ne ndog boobu lu yéeme la wax ji moo lay wan ne la bayit wa nga xam ne moom la sëriñ bi waxan Maabeey Njaay bu mokkal ko mooy bayitu asiiru ndax dane bayit wa nga xam ne moom la sëñ bi digaloon Maabeey Njaay mu mokkal ko day bayit woo xam ne moo njëkk ci xasida gu yéeme goo xam ne sëñ bi dam lay wax ci njëlbeen ga lenn ci secret tukki bi ak ay mbiram ak noonam yi ak it ne day mucc rek ci ñoom dara du ko ci dal iblis rek moo leen nax bañ ñëw di songoonteeg moom ñaaw njortu waaye moom day dellusi rek ci jàmm booy jàng xasida yi la dale ci benn bayit ba ba ngay dem fukk ak juróom sëñ bi leeral na ca lu demee nii kon bay bu njëkk bi mooy yi ma firi léegi sëñ bi dane maa ngi dox ànd ak gaa yu baax yi te mooy waa ahlu badar tubaab yi muy noon yi defe ne nag dañ maa jàpp may seen prisonnier te fekk nag liñ jot wuti naag la am lool lool nee na man daal maa ngi dem bàyyi ko ci yàlla jëm ci yàlla ànd ak yonent bi yàlla boole ma tànne fi muy waa ahlu badar te lu yàgg-yàgg musuma dox jëm ci lu yàlla te dama seq ab jéego mukk jëm ci lu yàlla ne yàlla moo may xëccal boppam di ma womat jëme ma ci boppam te moom yàlla muy ku tabe koo xam ne li ma bëgg ci moom lu ko yomb la te lu mën a defal la daa wax ni moom daal mënta sant yàlla mukk ba matal ak cantam ba tax na kon léppam muy xolam ak jëmmam ak i xalimaam ak i daam yépp rek da koy jëmale ci yàlla ngir di ko sant te yàlla di jëmm joo xam ne shakoor la maanaam loo def lu mu néew néew mu fayale ko lu baree bari nee na yàlla day tey ku jeexliwul dara di mayekat boo xam ne lu ne rek àttan na koo maye moom nag moo may dimbali moo may dëgëral mooy sàmm ba noon yi duñu ma mënal dara dama am kilifa goo xam ne mooy sama wéeruwaay te moo may jiite di moo mat bu ma dee dem ak bu ma dee toog kooku nag mu yonent bi ma di ko liggéeyal te moom nag ku koy liggéeyal rek
faaw mu añal la nee nañ al ajir ak al mujir ñoo bokk ay maanaa bokk ci turi yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee nañu an baadil kutubil munazzalati li tax ñu koy tuddi al ajir mooy li annahu yujiru ummatahu min annaar daa wax ne liggéeyal gi muy liggéeyal yonante bi yàlla ci boppam moo warlu ak payam waaye nag yàlla da waru ko ak mbaaxam rek a tax mu warlu pay googule yàllaa ko baaxe rek def ko muy liggéeykatu yonante bi ba noppi nag warlul ko pay goo xam ne yàlla rek xam nu mu toll te la mais man daal samay nifaru moom weesuwut doon jaamu bi yàlla bu ko wéetal teg ko fañ ko war a teg boole ca nag saxoo liggéeyal ngën di mbindeef loolu dong daal mooy sama nisar ba faaw lii yàlla mi nga xam ne moom rek moo mën a musalee moo may musal ci daraja yonante bi ba noonu yi duñu ma mën a lor dara lu bon du ma jege nee musuma doon lu may jaamu bi yàlla boole ca di liggéeykatu yonante bi yàlla bi te loolu nag bu soobee yàlla mi nga xam ne mbir yëpp mbirama moom laay doon ba faaw weer yeeg bëccëg yi sax ñoom ñëpp xam nañu ne man mii jaamu yàlla laa boo xam ne boolewuma ko dara te daañu ma seeral bu ëllëgee ne Ahmadu mii day mës ta nekk ku may jaamu boromam bi rek nee na li may aaroo di ko suturloo daal ci fii ci àdduna ak fële ci alaxira mooy rek sax ci tagg yonante bi di ko tagge ci way di ko tagge ci wesaf te loolu nag doy na satir doy na kaaraange li nga xam daal nee na moom laay ji di ko bay di ko góob mooy rek alquran ak sunna daal ñooy sama yaari pàgguteef yoo xam ne awma lu may ñoom ñaar te lu yàgg-yàgg jàpp gi ma jàpp ci yaar yi tax na kuy rambaaje ko yàq it dooma mënal dara yonante bi rek day koo xam ne lu waay tagg-tagg ak loo jotal du tax rek nga jot ab dayoom mu ne nag man day lu ma dal rek ni nga ma dale ci sopp yonante bi sax ci di ko liggéeyal di ko tagg di yëkkati sunnaam si loolu sax tax na samay kër taxawatut sama waa kër tasaaroo waaye nag jaral na ma ba jaral ma lu ko ëpp seytaan rek nee na moo nax tubaab yi ruuxu leen bañ ñëw daj sama kaw topp seen njort yu ñaaw te njort moom yàgg naa nax boroom waaye lu yàgg daal man géesuwuma lu may yàlla te xam naa ne yàlla moo may musal ci pexey saytaane musal ma ci pexey ñooñee mu ruux bañ ñëw daanu ci sama kaw xam naa ne yàlla rek moo may aar duñ ma mënal dara tey géesuwuma ku may moom yàlla sëñ bi nee na nag boobeenu ak si Louga te fekk fajar fenkagut danoo nekk ca Louga ba julli takkusaan door dugg nag ci saxaar ga ñëw Ndar nga xam ne kon booy topp tukki bi da ngay fàttaliku ne sëñ bi daal ndaawu la xëyee Mbàkke Bari ca takkusaan ak si jeewal te xibaak tubaab yi ba ñu xëyee di dibéer mu xëyee jeewal daal di ñëw Kokki yendu fa
ba mu nekkee kokki ba di liggéey ba noppi ba weeri fekk mu rañaan nag ci guddi gi ñëw Louga kon nag bis boobu ñëwee Louga bisub altine la foofa la yendu nag nee na ba jullee fa takkusaan noonu faa duggee saxaar nag wut si Ndar nee na it agsi nanu Ndar te jant bi soxut sëñ bi sax wax na ne bu mu agsee Ndar rek la ko yàlla daal di sorilal lépp muy xeetu nax-nax lépp mu sellul te defale ko ci waa ahlu badar ñi nga xam ne dañoo jàmbaare ba mel ni gaynde te bul fàtte ni nee na woon ñoom la ko yàlla booleel di ànd ak moom ci tukkeem bile nee na it yàgg nañu foofee nag ca Ndar ñoom ñi nga xam ne ñooy gëstu samay mbir di gëstu rek ba xam nañ koy def agent secret yi mooy ñuy gëstu secret itam bëgg a xam ne nettali bari lool sëñ bi nee na altine joojee nga xam ne mooy ñaar fukki fan ci weeru diggu gàmmu ba agsee Ndar foofa laa nekk ba weeru diggu wa dee nekk fa itam ba weeru gàmmu wa ñu ne bis bi ci mujj te fekk muy bisu alxames mu mel ne kon sëñ bi nekk na foofa ca Ndar weer ak fukki fan muy fukki fan yu mujj ca weeru digg wa ak weeru gàmmoo ba ca bisu alxames bi nga xam ne moo mujj ca weeru gàmmoo lii nag ci biir boobu ma nekkee Ndar laa àggalee wayu asmaaw ahlu badr ndax daa waxoon ne ba mu yendoo kokki la ko tàmbali woon mooy nag fii ci Ndar la ko àggalee defaraat ko ba mel na mu bëggee ba tey nee bi mu nekkee ndax kilifay Ndar yi ak kilifay waa Njaambur yi ñoom ñëpp ñëwoon nañ ci man bëgg maa tinu sama digganteeg tubaab yi ma ne leen daal xam naa ne yéen maa ñëwante rek waaye ni ma yàlla ñëwantee ko raw te yàlla moo gën a xam la gën ca man te man na ko te yaakaar naa mu defal ma ko kon nag mën ngeen a bàyyi rek ñoom nag ñu daal di bàyyi ne ba ñu ko taxawalee seen diggante ñoom kilifay tubaab yi te ñooy conseil privé muy mel moom doon nga xam ni amu fa ku muy xeetool ci nit ku ñuul mbaa kuy wétali mbaa dara ñenn moom rek la ñu mu taxaw seen diggante te mu ñu ko yàlla melal yëgut gisut lu may yàlla képp la gis dañoo tàmbali di ko wax naa ko danoo dégg ne nee nañ yow nangam yow nangam yow nangam moom mu yem ci benn bar rek ni leen daal ana ku leen wax loolu woo leen ko mu ñëw suñu bokkee benn jotaay ngeen daal di xam man maa nekk ci dëgg am moo nekk ci dëgg wala man maa nekk ci caaxaan am moo nekk ci caaxaan lu ñu mën di wax rek naa ko nee nañu yow nangam ak nangam ak nangam mu ne leen ana ko wax ñu ñëw rek nu bokk benn jotaay bu ñu bokkee benn jotaay rek di daal di xam ci saasa ku nekk ci dëgg ak ku nekkul ci dëgg ne la ñu wax sëriñ bi naa ko nee nañu nangam du dara lu may ay waxi caaxaan yoo xam ne ñu ko wax dañu di ay rambaajkat yoo xam ne añaani guñ añaani sëriñ bi dañu ne fees ba xajootuñ ko rusatuñ yàlla tax ñu dem di waxal loolee sëriñ bi seetaane ruux leen rek dañuy taqal sëriñ bi loo xam ne wax dëgg yàlla te gën a ñàkk solo ci ñi àdduna sax manes na ko bañ a taqal rawante ne sëriñ bii nga xam ne mës ta gis lu may yàlla te du gis mukk lu may yàlla